koy tere. man samay mbir damay dëgg bal bi liggéey ko ci suuf man en douce laay demee. waaw baax na. coow du jib. wuy ma sa gardien bi dafa mos a nekk prévention bu tey. yow baal ma kii nga xam ne gan gu ma am mu dàqal ma. mais may ñëw mu may laaj ay carte man dafa sonal ku ma am mu dàqal ma ko. gis nga man damaa sonn sax ci moom. ci dàq ko laa jëm ndax ku fi ñëw di ma seet mu indil la ay tolof tolof ba nga dem sa yoon. da ko wax nag man noble la. waaw noble bu mag nga ci dëkk bi. noonu la demee nag tekk ci dëkk bi. mais tay foo di génn. gis nga de foofu rek. yaa ngi def foog ma bawoon rek. waaw mais foofu la. foofu la bul bàyyi de amul demi mesure. tegal sa bëm rek. dégg jàmm. jeex na kon mooy loolu. asalaamaaleykum liggéey asalaamaaleykum kër mu Marsa. commune bi Boubacar Souleymane Haroun Daoud. asalaamaaleykum Alaaji Samba Yoro asalaamaaleykum Daara Jolo. demoon nga de. gis nga yow booy boo dul dëm. boo ko fu ak ci ay nuuxóor amoo loo àndal dina ma jaaxal parce que yow booy ay situation yu garaaw rek ci ngay egg si doo dox mukk heure doo defal nànk. kër gi sama kër la père di. nu mu nekkee sa kër ñëw nga fi taq deret ni damaa rey nit gaa yi wax jaxasoo nga ne dama leen doon nax fexe ba dem maa ngi koy suivre nag fu ma dégg ku dee jamono ji dinaa la wili pànn bien ñaar ñëw nga yëglu woo may léemu sama bopp. kan moo dem léemu. man fekkoo ma may léemu. Cheka gi mooy léemu. ah yow Cheka nga gis jàppal Cheka. mais ana waa kër gi. mooy kii capati. waaw yow. waaw alors. yow paa bi ma toj kër gi foo ne. maa ngi dégg ngay wax laa ilaaha illallah paa bi laay waxal yow. amoo jom. toj nga kër gi. yow. lam fi lëmbal pël de xaw ma yoo leen la xanaa ki pël la paa bi. ah buur géwél la daal Juuf la sant pël ak Juuf la. ah looloo tax kay géwél day neex. géwél day. booy xam nga lu ma la bëgg a yëgal lu tuuti cëppe ma. waaw mais père man na mu fi wax. waaye defal naa ko dégg naa la ci biir ngay wax ndax géwal laa ko du géwal yooyu yëpp bu ko toppatoo. et puis wala. jógal. waaw du ma jóg ci baa bi nag du ma jóg ci baa bi nag père. ay tegaay jóg. sama góor gàtt gi nga toog di ma ah jéggalu de. bàyyil maag sa gannaaw gu bon gii nga teg ci sama patrimoine gii lii nga xam ne mooy sunu cosaan lii lii ndono la lii xam nga lu ko jëlee dëkk ba doo ko réew taax gi def bàyyil kii bàkk na ku ne jiin na ku ne yëkkati ku ne wàcce ku ne dégg nga mbiram maami cakas yaa ba koo fi ba jolof xam nga lu tax ma def la ko de bàkk wi kuñ ko mës a bàkk nga juut. père. ay déet déedéet père. li nga wax jëm naa ko ma juutu jëm bàqal bàq bu jënd juutu. njaajaat ji ne dina xam sa kër te xamoo këram njaajaat ji ne am.
waaw yow la la de. waaw dégg nga yow man fi kii bu mu jógee. moom kii da lay nax rek. waaye seen kër gee dàq ci Sénégal. moom waaw sama copain ane moom. xel mi xanaa day nax. père sa galaj gi baa nga ko fi de. ah yow. du tey la war a dem Dakar. oh ok fàtte woon naa loolu sax loo togg añ. dama daa bu leen. munoo bàyyi dama daa. ceebu jën bu échoué la. dégg nga day togg maafe. def ci gerte diwlin gi xel ci kaw ji ñu mën koo lekk waa ji ñibbi naa. reer ma togg ma. dama doon xaar reer maafe. waaw. waaw baax na xaaral ma reer suñu kër. waa soir kon. waaw ne ko ñëwoon naa fi ah. d'accord waaw. bu nekkee moom sant yàlla rek. dëkk bi dafa doxut nag. sant yàlla dëgg yàlla sant yàlla. waa kii du père. ndam naa la de. tey sama waaj. ci loo nekk. salaamaaleykum. ça va nee na. mbëkk teel la ngoog. ça va non père. bul yàq sama tur bi. waxoon naa la ca kaar ba takk teel laa tudd. takk teel waaw. ok bàcc ngi Samba. ça va na nga def. Samba Ba. sama xaritu géwél la. ah waaw. dëgg la dëgg la dëgg la. kii sama booy la. dëgg la dëgg la. bi ma wàccee ci dëkk bi. dem di jëli kaar. waaw. damaa nekk ci biir kaar bi. moo ma ko fayal. aw ma woon wecc. eh waay def nga lu baax. waaw non comme moom sama père la. def nga lu rafet. en plus dafa dugg ci kaar bi yor 5000. bëgg a paas fukki dërëm. ñu bëgg koo sonal foofu. bon voilà ma. def nga lu jafe ci gone tey. ah bon yow doo doomu Madoki. non du ma ma dóob ma dóob. waaw. waaye kii di doomi ma doo kii. man El Hadj Ndiaye mooy sama papa. ah El Hadj. Ala Ndiaye nag. El Hadj Ndiaye. ah waaw mooy sama El papa. Hadj Ndiaye Dakar. père. fini Woy. discussion waaw nam naa la. ba ñuy gisante yaa ngi ma ni woon yaa ngi woon ci ay business. waaw maanaam mooy ay deal. waaw diil yi mbaa diil yi àgg na. waaw alhamdulilah. fu mu ah toll nii kon yow dealer nga. pas dealer dama nekk ci ay business. père pour mu gën a clair. yéen yàlla moo leen ci tombé. alhamdulilah rabbil alamin. damaa nekk ci ay deal yi nga xam ni. yéen ñëpp seen wërsëg xaj na ci. yàlla yaatu. waaw kon dina yaatu ba ngeen xaj ci. yàlla yaatu. amiin ndax man damaa nekk ci benn liggéey ba nga xam ni. damay jël fii ay nit. di leen yóbbu Espagne. Espagne. waaw maanaam système bi yaaxee laay lemee. te tubaab yi. bien sûr. bi yàqee. waxul bi yàqee. système bi yàqee la wax. père da ngeen di dégloonte pour ngeen xam fi ma jëm. ñool. yaa ngi dégg man damay recruter ay nit. ah di leen yóbbu armée ñu jaare fa dem Espagne. yow père. lan la cliniquement kat armée la ñu dem clinique. waxul loolu da ngay déglu. da ngaa ñëw man dama laa wax teel sama boy. teel. waaw da ngeen def tànk rek. ñëwal. yow père armée soxlaatu la. yaa ngi dégg jàppale la laa bëgg. 400000 boo leen ko. xanaa li la fompal rek. yow da nga xoromu quoi. waay boy xoolal ñun du ay mag lañu waay bu ñu fontoo waay. ma ne 400000 ngeen may ah non jox waay. nit ku nekk. ba yóbbu leen Espagne. waaw waaw. père bàyyi. waaw. boy da ngay expliquer wala expliquer woo. mais maa yow maa ngi leen di expliquer. bàcc. gis nga réew mi. daa métti fi mu toll nii. rawatina ci man. te man sa papa laa. sa xarit laa. defal nga ma teraanga moo jiitu lii. man caaxaanuma. damaa jóg ngir tekki ndax dama di mag. dëgg la. bàyyi ca dëkk ba njaboot. wallaay. loola nu may def ba bokk ci man. yomb na père. waaw. man dama leen di jox rendez-vous. vendredi. chez Ardo. Ardo men. mais da ngeen ko xam. da ngeen a xamante. bu baax maag moom may liggéeyandoo. petit. Ardo moomu ngay wax boy. bu dee moom rek nga wax. man de personnellement. mënatuma mel ak moom nen. waaw d'accord. doo ca mën a bokk. père looy def nii. attention mën a bokk. ah lan la attention liggéey ba de ci dina la mani doucement. ah noo tay demee. mani la nga fa def lu ni weeng. déglu ma. ah waaye déglu ma. père après ngeen lijjanti. may ma sama rak. waaw. lee. waaw. c'est une vie privée. waaw. lii. waaw. business la. ah ba oui ba yow amoo gàcce dugg kër Ardo. ban gàcce. kon possible na. ma ne gàcce ala hen. merci. waaye léegi kon booy. Ah. ba àjjuma. léegi mbir mi nu muy demee. voilà. mbir mi nii lay demee. waaw. ajjuma boo leen di ñëw. waaw. indaale leen seen 400000 ku ci nekk parce que am naa réunion bu mag. la mi. mais 400000 père. waaw demal. dégg nga. 400000 ci la ñuy de paas dem ci Espagne. ci la ñuy dem. moom laa leen wax. waaw. man maa leen yóbbu ba biir Espagne. waaw. loolu amul difficulté. lépp ci 400000 yi. jeex na. très bien. oui ma bëgguma coow parce que en matière de business. ci y a am. pas de sentimental. ni père ni maman. waaw léegi ban maman heure. kuy maman. ma ne dama xoolal leen wax rek. ban heure. bon 18h c'est bon. maanaam. 6 heures. 6h. juróom 6 heures. na ànd ak. man sax loo ci loolu laa doon jëm dinaa la ko publicité. père wala ñu. xam nga da ngaa ëppal. lii laa lay wax. non yéen ñaar rek a yem. ah. waaw yéen ñaar yëpp a yem da ngeen di def nag rek. def glace. sàkk. jërëjëf Kell jërëjëf. voilà. sama waay jërëjëf. sama waay. Merci jërëjëf. sama waay père. ay ma ne rek père.
dañoo xiif ah macha allah mais ba ngeen nga lan la sa affaire ñàkk fayda yi ngay def moom nga war a bàyyi quoi booy dégg nga nan nga ñëwee rek triste nii boobu ba léegi ma lay laaj lan nga ne pat rek dem Dakar ñëw mel ni ku ñu reyal sa maam c'est quoi le problème wax ko écoute waaw lan la du dara waaw da ngaa mës a mel nii balaa ma du dara dara la kay sama xolam neexul rek sama xol moo mais booy yow sa xol neexul man may sa waay ma lay laaj lan la wax ma lu naqare sa xol lan la mais boobu léegi ma lay laaj nga ni patt yenn saay sa bët xonk sa bët taa yenn saay normal c'est pas sérieux quand même wala bu dee du ma sa waay nga wax ma ko c'est quoi le problème wax ma ko dafa am koo jotal attends xëy na su ma woowee sama yaay di nga wax lan la maman mère yaay waaye dimbali ma waay yow looy woote nii jàppaati looy woote. yaay booy kii daal moo may bëgg a jommal def na fi 1 heure de temps waxul Issa. laaj naa ko def naa lu ne 1 heure de temps waxul xaw ma lan la Dakar daal la demoon tey ci suba léegi la ñëw dafa guddee dégg nga mu ngi nii kenn xamul lu xew man tiital nga ma Issa. onze bi laa mel ni Issa looy sëngeel. lu xew nag. ma mënoo ñoo dimbale du dara buy de bu tojul du jëriñ borom. ah waxal ak sa yaay si gil nga wax ak man. yaay damaa yëg suba dem Dakar ah. sama visa bi ma doon toppatoo moom lañ ma mayu. non loolu mënul nekk sama loolu déedéet waaye tamit c'est quoi le problème lan mooy problème bi xaw ma. man bi si yow li nga waroon déposé nga ko non déposé naa lépp ba mu mat. waaw déposé naa lépp ba mu mat man xaw ma où est le problème xaw ma ban problème la. yaay ak sama yaay ni mu sonnee sama kayit yi. lu ne mu daj ko def ci lu ne fu ne mu dugg fa. sama ngor mayetuma may dem ci kër ga di ko tiim si ni ñeenti bët di jàkkaarloo ma naan ko li ma doon toppatoo sottiwul yaay mënuma loolu loolu rek a tax ma daw si ñëw toog fii. toog kàddu googu nga jógati moom laa bëgg nga delloo ko fa nga ko jële woon yow yaay sa yaay jullit la ku nangu dogalu yàlla. yaay attends tubaab bi aussi dañu bon kii lépp loo war pour am visa def na ko France bu nekkee France tey nous les Africains particulièrement les Sénégalais ñoo tax mais lu tax boo joxuñu ko visa lu tax joxuñu mu dem jàngi. li nga wax yëpp dëgg la waaye ndogalu yàlla da ngeen di xale rek yàlla li mu dogal su ko soobee rek la koy eggale yow damaa bëgg nga xam ne borom kanam gu ñuul nga te borom kanam gu ñuul doom ñàkkul dara te tolloo goo fooy amee bay ñàkk damaa bëgg ba kàddu gi nga yëkkati nga delloo ko fa nga ko jële woon te jóg topp sama baaraam yi càppacoli yow laa bëgg nga jóg àndalal ak maak Issa yow Issa war ngaa am lenn loo nëbb sa ndey ak sa ndey ni mu sonne ci yow xanaa xamoo ne ndey seetu doom la te sa yaay amuloo lenn loo war a jël di ko nëbb lu la jaaxal ci àddina defe naan sa ndey rek nga ko war a sotti gannaaw sunu borom léegi nag yow ngay nëbb ndara ndax dara li ma bëgg mooy càppaacoli jógal léegi nga ànd topp sama baaraam bi nga ànd ak moom ngeen dem wax ko yaayam. effectivement noonu la ñuy def Issa sama yaay lu mu la wax dëgg la. mënumaa dem de. dinaa la xamal lenn booy sama yaay li mu wax lu am la te xamal ne mën ngaa tekki fii ci biir dëkk bii am na ñu nekk Sénégal fii yori teraanga faalewuñu ku nekk bitim réew wër sa ko jaam foo mënta nekk fu ne bu ko yàlla tuddee ci rek da lay fekk si bu dul tey rek du suba coow jibul jógal ñu dem gàlle te bu doon jeexul rek waa sax su du jeex jeex na yaay booy amul problème gaañ xoolal garaawul Samba France la rek jógal nga dem li nga weddiwu ma ko. waaw mais li nga weddiwu ma ko. waaw man moo diwu ma def ma dara sama lépp a mat damay jàngi rek. pour tekki dimbal sama yaay mënuma jàkkaarloo moom. ba ma toog fii rek mani boo tekki woon tey. wuy ma bàyyi ma toog fii rek bu dee sa waay la jàppale ma rek. Issa déglu ma sama xol may ma may dégg di ko tiim yaay dama ne gisal dangay dégg sama xol bu xoolal dinaa la woon tey sama kanam de jógal laa wax jógal li nga toog sama baaraam jógal ah li nga dikke tey gisul xoolal Issa déglu jógal gis nga ba avant-hier femme bu nekk fii premier salaire u avocat am laata moo yegg seen kër la accidenté mu dee parce que jigu ko
dëgg la. soo amoon visa bi tey est-ce que doo dee suba ah yàlla tudd ko jugal ñu dem gaal. waxal la leen na polytechnique gi élève bi ñu naan Jibi Ba dafa génn nekk major benn at la liggéey ñaareel ba mu dee. waaw jigu ko wocc benn doom jigu ko jugal ñu dem ci meer. jógal. jugal waaye booy da ngaa bëgg a jógal sa adduna bi yëpp ci pleur tout le temps ci pleur. jógal toppal sama baaraam te ngeen dem. fukk kat ni entré Dakar. salaamaaleykum. ngeen def ak coono. alhamdulilah. alhamdulilah na ngeen def ak coono. ça va alhamdulilah. booy. na ci kenn ci yéen ñaan may ñu waay ñu toog fii. booy yow la ñuy waxal may dugg. ah booy bi de dafa mel ne sax fóon kat moom. na ngeen def ak coono. alhamdulilah. waa lépp jàmm kàlla. alhamdulilah. alhamdulilah. da ngaa ñëwoon kër Ardo xaalis. waaw dama fi ñëw la Ardo xaalis. alhamdulilah yow noo tudd. man dégati laa tudd dégg ji. waaw non dégati booy Gétti. da ngay tukki. waaw damay tukki waaw waaw foo jëm Espagne. waaw Espagne laa dem ñii ñëpp dañuy tukki. waaw ñu ñëpp dañuy dem waaw nga ne fan nga jëm ci Espagne sax. man Saragosse laa jëm Saara Yugo. Saara yëgoo ca guerre bala. Saragosse. Yëgoo la wax nga naan gos. waa léegi bul dugg ci sama wax. d'accord. tàmm nga fu mbooloo mais père yaa ngi may tëfli waaye yow da ngaa bëri questionnement bàyyil questionné ah. waa Njaay. gis nga booy. kon ay tuuti na de. yéen xanaa bu demee day dox ñu bënte. ragal cëm. saa waaye ngo. takk jël la. takk leen waay. ko ma la ko wax. merci. merci. jërëjëf. Saragosse. Buenos tardes. ah déet ñun kay tardé wuñu yéen ñoo tardé. père fii kenn tardé fii buenos tardes nuyoo la mooy salaamaaleykum. waa kay buenos tardes mooy salaamaaleykum en espagnol. waaleykum leen di nuyu salaam. yéen a ngi ci jàmm. sant. Donc voilà. defe naa comme ni leen ko takk teeli waxee. defe naa kenn ci yéen ku nekk leer na ci boppam. voyage bi système biaaxi la tudd. waaw te defe naa ne ku ci nekk yaa ngi ak sa avance. ku ci nekk yaa ngi ak sa avance. waxoon naa non waxoon naa leen ko. capitaine yi teew nañu. merci waay madame Ardo. gaal yi aussi teew nañu. kooku. gaal yi ñëw nañu. bu soobee yàlla dinañ leen yóbbu guerre Espagne. madame Ardo. ñun. li xon toogal bàyyi si. xon ñu nga ku ma jaay ba ma. affaire bi situation bi fi mu toll bii bopp sa bopp la. ku nekk yaay engagé wu ngir dem. dangaa wuti say 400000. kii ma wut samay 400000 kii. ba ci lan. man ba may ñëw fii ñëw ma ngir dugg gaal di dem Espagne. gaal. ay gaal la fi wax. madame yow affaire gaal nga fi wax. waaw takk jël. xoolal père bu la ñu sonal. yow mii yaa ñuy sonal. say weer mel ni parabélis su oto. li lan la. xam ngeen ma. déet neen xam na la. yéen ñaara moom wax ci. kooku ngir nga xamante la. fii sama kër la. takk telli wax na leen ko ba mu leer. fii kenn du fi yuuxu. bu ngeen amee lu ngeen yuuxu wala lu ngeen wax ngeen génn ci biti. waaw. waaw kay. fi gannaaw fii kenn du fi yuuxu. te ñu ne noo moom sunu alal. fala lillahi alhamdu. xoolal xam nga lan la yéen bu leen ñu sonal. gosse. je vous ai clairement expliqué affaire bi nan lay demee bu leen ñëw ba fii ku nekk di sorxo sorxa xoolal boo leen nar a yàq sama liggéey ngeen xajal ma. da ngeen koy teg seen morom mi ngi sonné waaye yow yii dañ may énervé quoi. gaal ngeen fi wax lu woon. may ñu yow nga naan ñu gaal allo. waaw Kade waaw yegg ngeen ci jàmm waaw d'accord d'accord ndax ana Ndiobu moom tamit yegg na waaw d'accord géej gi amul problème gaal yi tout impec waaw d'accord egg ngeen Espagne ci jàmm d'accord amul benn problème mais waxal ñoom Thierno ñu njëkkoon dem surtout job bi na gën a xarañ. waaw Ardo nee nañ nañuy jël ay 1500 euros ba 2000 euros waaw ba 2000 euros parce que job bi léegi dafa gën a dox. d'accord amul benn problème maa ngi defaraat beneen contingent. d'ici une semaine waa dañuy embarquer. ok merci beaucoup y a pas de problème.
ok. waaw teel. vous pouvez. waaw teel na ma ni. non oui ma. xoolal coow bi. waaw ma ni assez de problème. ma ni déglu booy sànq da nga ni ma bu ma tudd. gars yi wala la sama loxo ma. bàyyi teel ma ni madame Ardo xam nga dafa am ay façon yu gaal yoo xam ni yenn yi dañuy yebi jën. yenn yi di yeb ay nit. bu ngeen expliqué woon ni ñu gaal yi yeb nit ñi la. doom problème. xoolal gaal buy def géej buy def yéet ak buy def tàmbajeng kooku seen yoon nekku ci. yéen xoolal déglu ma jëlee leen fii yóbbu leen Espagne moo loo leen seq ak yéen. xoolal takkutee la man de façon maa ngi yéeg waxal ak ñoom après loo concret nga. bu ma ci desee léegi mu jeex yéegal maa ngi lay jox lan compte rendu ñun politique ñu conférence ñu lii ñuy def ci sutura la bu ñu tojal ñun. dégg nga li may wax. ñu remercier madame rek. oui ma politique ñu moo gën de. d'accord merci. jeex na merci wax ji jeex na. merci. oui ma damaa bëgg ngeen defar toogaay bi. waaw waaw. fekk ma ci kaw ma jël seen tur benn par benn. waaw xaw ma kuy njëkk a ñëw kuy nu mujjee ñëw. sama yoon nekk ci. monsieur. Taktel. waaw ah man maay njëkk a ñëw ndax dañ di mag te am yeneen i yitte. ngeen may ñu. bindal buur géwal Juuf ca kaw. takk cën waaw ginnaaw boo bindee Bour Gueweul Diouf waaw teg ma ci man Samba Kumba Njaay bu fekkee nag dafa gudd nga bind bàcc moo gën a gàtt te xëj na ci këy non moom lay def sax. bàcc ci rek. waaw ok merci. ci sama waa ji. ala koo xam nga li neex la de merci. rawatina neex. ah du dañ ne ceeb bu niin ngéwal. ah jantal maan ngéwal. moodu moodu it ngéwal rek. maa la ko wax parce que waaw bokko ci li loxo bi idi loolu la doom. maa la ko wax cay. ayca fii toog naa ay waay joo ñu dem géej. le daaw la day goy ngéwal la ñu gis géej bawul gaal yaay joo ñu dem géej. Njool Njool dama laa bëggoon a yóbbante. fu ma jëm. Espagne maa xam lépp. saa xarit dafaa nekk bu ñuy wax Abdou Assis Ñaan. waaw. dama laa bëggoon a yóbbante ca moom ñaari ganaar rek nga joxal ma ko. dégg nga waaw. ay ganaar ba Espagne. waaw waa baax na bu bu ngeen di def waaw kay ñu dem kay merci waay. ñu dem ay mool yi am ngeen gaal. walaay mbaa mu geese ngeen yéen mool bu gisee gaal. wala tulaa joom. yes waay yow. delloo nga ma dem loolu démb la. warkatu gaal yee koy way. dëgg la takk jël mi damaa def day bëgg a dee. ñu wax ma ay mu naan ay 2500 de Europe. dégg nga ma ni comme man fukki junni de CFA ku ma ko fay ma liggéey. ma ne bu xam nga fukki junni ku la ko jox nga jël waaw. man 25000 francs ku ma ko jox ma liggéey ba fàngaañ len de naa la ko yëgal. ñun gaal la ñuy jël dem Espagne. waaw te aksu diggante Saint-Louis. waaw ak Nouakchott. waaw fa la musiba ji ne. foofu la gaal yi gëppoo. auzu billahi mina sheytaani rajim léegi nag dafa nag bismillahi rahmaani rahim. li nga xooru la dégg naa ne ndox ma nii rek lay def. di turbe rek di turbe. war na gaal ya. ña dee ñëpp fa la ñu dee defal naa dama lay jox système. dama bëgg. ñu jàngi fii. bu ñu jàngee. ba mën. maa la day taali ñaanu ma ko yàlla bu gaal ga këppoo ñu fii téere tefes. subhanallah maa subhanallah alhamdulilah alhamdulilah bismillahi tàcc rahmaani tàcc rahimi tàcc pour del gàngat lu baax waaye nag attention li nga wax c'est fondamental loolu la ma fonde mooy maanaam lu am ñor lu am solo la waaye nag xanaa yow mi yaa jàngi fii man mokkal naa ba pare kañ defal naa ko yow ngay wax ngay data te yow kañ nga jàng fii yow xanaa nag maa fàtte ci nan ay da nga fàtte ni man Dakaaru jël jóg gii laa juddoo Wakaam Yoof Ngor falaa daan doxantoo lii de mooy tubaab noo sant mun la jaxumpa déet jaxumpa amu fi kon daal yaa fi soppaliku nii nekk fi lébu juddoo fi Wakaam mais man bitim lébu laa nag yóbbu ci xanaa xamul si ne le 15 mars 63 poisson la parce que jën laa noo nekkee jën 15 mars 63 waaw kooku horoscope boo ko xoolee jën la man yooyu ngay wax intéressé ma ni xam nga lan la yow kon yow mën nga bu baax a baax alhamdulilahi rabbil alamin jàng bi day gën a yomb kon jàngal ma boo ma weddee laaj ma kumba lamb te tëngee mbaa nga laaj ma kumba kastel ca Gorée ma ni lëg daawar mbay nga Ndakaaru maam kumba bang dee nga dal mami wataanga Abidjan fili particulièrement yaa ma sukkur kon nag doxuñu dem dee na naaru pièce de palum doon ndax gis nga yii boo ko defee damay daal di kii
ngeen ba ñëw. waaye ñëw naa fekk ngay nelaw bon ma génn ànd ak Issa. ñu dem wër ay kër yaay man Issa yërëm naa ko. lay dafa sonn Issa. yërëm naa Issa yërëm naa yaayu Issa yërëm naa mbedd dafa sonn. lay ñii maa leen yërëm. gis nga li nga wax comme ñu dem noonu. waaw waxtaan ak moom que ne visa bi bañ nañ ko et tout. waaw bon ok léegi ñu dem ñun jeexalaguñ sax waxtaan bi. moom kër gi ñëw. ki leen luwee noonu. paa boobu. ay mais daf leen toroxal yaay booy. toroxal. fayuloo ma sama xaalis may naa la ñett fan nga génn kër. ay man nit ñi xaw ma fu seen xol ne léegi. léegi wax ji mooy yaay. kër gi fii je crois que ne am nañu assez d'espace. yaay ñu jël leen xam nga ñu ñëw dëkk fii bañ di wër di louer et tout sonn nañu. ma ne woon nag naa ñëw waxtaan ceeg yow comme ça yow wax ma sa xalaat ndax yaay borom kër gi. loolu de du dara Samba yow bañ leen génnee ci saa si nga waroon a jël seeni bagage yépp ko ci oto indi. non non daf leen may 3 jours quoi. gis nga 3 jours boobu mu leen may sax mënoon nga ko bañ a xaar ndax gis nga yow xam nga ne Issa sa papa ak papaam la woon. man mii maag Maritu Fall la. yow yaa ak Issa te yàlla wu la mayoon rakk bu jigéen wala mu may la mag bu jigéen kon mook mbenn lay doon. kon fekk nga ñu leen di teg gàcce yow yaa waroon a jóg rek faxasal leen gàcce ga yépp seeni bagage ci oto indi leen dugal leen si te xam ne maa ngi nii maag yow ñoo ne si kër gi. yow Issa mën ngaa bokk ak moom néeg. effectivement. beneen néeg bi kenn nekku ci. yow xam nga ne ñaari chambre nga ci kër gi kenn dëkku ci. Maritu Fall bu du woon lenn sax bu du woon mbenn mii kon damay bokk ak moom fii néeg sama néeg bii bokk na ko yaatu na ma rek maa ci ne. moom mbenn mën nañoo bokk. waaw moom mbenn ñu bokk benn néeg yow nga bokk ak Issa. ñu ne ci kër gi benn suñu amee sombi nu sombi suñu amee ndox bu ñuy tàngal ñu tàngal yàlla bokk dina dolli sutura bu soobee yàlla dina lekk ba suur nañ naan ba man yàlla baax na yàlla waxul kenn dara nañ ñëw rek dëkk si léegi xam nañu def kon yaay ñu ànd fa dem. loolu kay léegi toogaay yow am nga waxtaan ak maire bi. amul problème après ñu wët oto ñu andi leen fii. xam nga lu ma bëgg. damaa bëgg léegi nga demal ma ca Njaay. Njaay camion. mu indi yow nga indaale camion man ma jiitu la fa. su ma demee ñu takk bagage yi rek ñëw yëpp bagage yi du amul wax. ça marche waaw c'est bon. waaw ñu dem ko amul ñu dem. tey sama waa ji kenn mënu la. xoolal naqaree xas nga. dematuma fenn. lu xew lii laa naan dëj taxaw. waaye déedéet xam nga lan la dañuy dox ba taxi dab ñu. defuma ko. duñ fi taxaw nag yëbit. mani fii laay taxaw damaa sonn. sa yambar gi ba ko. ndokk. man damay dem de. mani taxawal laa wax boo demee du ma la topp de fii laay taxaw xaar taxi. un point un trait. nañ dox ba taxi dab ñu. demuma bul sonn kabab repos voilà. man yow rek leen. ma ne jaam ak pexe ak yàlla ak dogalam léegi taxi ñëw. voilà. benn baay. waaye yow nag man nag vraiment nag kii war na mën a tax a génn dëkk bi nag wax dëgg yàlla nag. wala boog. boog lan. tey fii ngeen génn. fan. ci mbabal yi. mbabal. waaw keroog caay la woon tey mbabal xanaa yi Eron ko ñëw. waaw Eron moo ko ñëw. Eron Balde. waaw Eron Balde. mbabal. ah déedéet keroog ñii lañ soloon ay. defu leen woon yii. soluñu ko woon kay. soluñu ko woon kii naan mbabal nga naan la. soluñu ko woon. caaya maamam la. dëgg la waaw waaw waaw. caayam la. wallaay wallaay. du mën a ñaaw. babaloo caaya sa maam la. doo mën a ñaaw. babaloo caaya sa maam la. babaloo caaya sa maam la. doo mën a ñaaw. babaloo caaya sa maam la. ni nga may gis nii nag ni nga ma neexee. babaloo caaya sa maam la. doo mën a ñaaw. ah sonn nañu. ma ne kii daf ñoo napp te ñun ñàkk fayda. Guèye. nañ ko porter plainte. wala ñu yóbbu cour de la haie. nañ ko yóbbu tribunal. ma ne buur. xanaa yow article 22 foo ko bàyyi agression de la rue. déglu ma tous les trucs kii agression de la rue. buur calme-toi déglu ma. agression. déglu ma ma ni gis nga kii réewande la ñu jaay te jamono ji gone gu fii jaay réewande gu ne àddina dina la yar bu la àddina yarut boo màggee jamono yar la bu la jamono yar boo dee ba ñu enterré la rokkos ay xeet tam salaat teg ko ci sa bopp sa bàmmeel yar la. kii yàlla bu ko àdduna yor yàlla bu ko jamono yar yàlla na ko bàmmeel yar. amiin yaa rabbal aalamiin allahumma amiin. yàlla na gaaw a dee. amiin ñu suul ko. amiin ak et puis tam ñoo nenn waay. non sonal nañu. sonal nañu. yàlla waaye léegi mu ñëw mu nga ne la taxi nga ne la ñu ñëw. taxi.
taxi ma ne Aïcha ñu dem doo waxaale jarul waxaale garas lañ jëm sa waay ah nii la ci gone yi di embarqué ji toog ci gaal rek di dem Espagne. amul benn problème géej gi nii la. amul bànqaas amul dara. léegi nag wax ci jeex. ak si nañu. nañu jublu ci l'essentiel. waaw xaaral ma teg sama sac bi nii tegal ma noonu. ñu jublu nag ci essentiel bi. waaw xam nga géej. balaa nga koo song. ak lu mënti doon faaw nga def échauffement. maanaam. yëngal tàngal sa yaram. ah waaw waaw muy maanaam étirement. waaw course de vitesse. course waaw talon contre les fesses. waaw ak abdominaux. waaw waaw yooyu yëpp xam nga def. waaw dama bëggoon. waaw ñu jublu ci loolu ñu gën a gaawee. ay léegi. waaw bu ma nee prrr. waaw da ngay daw 100 mètres. waaw day gaaw. waaye yow nga gaaw waaye yow gaawal. ay ca demal. stop. léegi nag ñëwal. accéléré. léegi nag. tëb ca kaw. jéem a dem ca asamaan. ah waaw. ah waaye lam jafe. kooku mooy ubbi abdominaux yi. waaw bon bu ma nee prët da ngay def. nii waaw da ngay def. ah. àgg suuf. waaw waaw noonu nga koy ko. waaw waaw waaw. yaa. at si ñëwaat. 2 3. léegi da ngay jël talon sur les fesses. waaw mu ngi nii. attention rek. alors yow. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 stop. waaw wuy ma nag wuy ma lii yëpp ànd fa dugg ndox nag. dëgg yàlla biir boobu daf ci am solo. ànd fa dugg ndox. maa ni li may def xam naa ko. waaye kan wuy ma dañuy attaqué rek. na attaqué rek. maa ni doxum kanaara des na war ngiñ des na. marche de canard. marche de canard. moo di wax àggal suuf. demal. voilà léegi lu ñu am. waaw demal rek demal ma. demal waay gaawul gaaw waay. ah day gaaw. ko doy gaaw. ah waxuma noonu. waaye jug ko kanaara laa wax. waaw acca. voilà baax na c'est bon. léegi. ñëwal li jógal. voilà. waaw. léegi bon. Espagne dina naa métti de. Samba. waaw. nañ bàyyi sport bi nag. léegi nag li ma bëgg. ah. géej jaa ngi nii ne yàmb rek. waaw waaw. acca demal song gi. amul bànqaas de. demal song ko. demal kan. demal ci géej gi. xam naa du yow. xam naa lu bëgg. lan laa bëgg. lan laa bëgg. yow maak yow. xanaa yaa ma ni woon lébu ci ndey lébu ci baay. da ngaa bëgg ma soog ko dee. yow kay maak yow daga jeex waaye ma génn ko. xanaa nekkatoo lébu ci ndey lébu ci baay. ah kay. booy jàngal ni da ngay tekk ci wetam. baax na nañ duggandoo. léegi xam wala wooy xam nga xam la moo gën a gaaw. ah ni ma koy comprendre mooy ma toog fii di la seetaan ngay def. merci. kon ma teg samay wet. waa takkal. merci. rafet nga demal. ah demal. voilà. làmmiñ moom mënta lekk moroom ak a ñëw demal rek. demal rek. demal. Vas-y. Demal. Demal waay.